képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. A'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim barkeb Serigne Mbacke Madina yëngatul aale kañ sawaajile moo gën toog di neenal sawaatu bil isyaani yëngatul aale kañ sawaajile moo gën toog di neenal sawaatu bil isyaani wax ñu mbaaxug lamiinu baarama feeñoon fi jumaadal ulaa bi xayri tawaani te nga waajal bisam ba Mbàkke Kajoor te nga joor yu wayantu ndax te nga daane baara moom mooy lamiinu di baara ku ko way am ca ndam saxaar la daani baara moom mooy lamiinu di baara ku ko way am ca ndam saxaar la daani suma dee gor dama koy way baba may dee mooma def fil asmaani kal marjaani mooma def may sëtëm ci Fatima Rambay def ma soppeem ma doon Abibu Lamini mooy ki tax leer yi nëbbu tabbi ci sa xol di ma dimbooti Munawwirul Bunyaani mbër yu ndaw yi bajantu baara du seen maas bu fi yàggoon ñu xam ne gerte du kaani mbër yu ndaw yi bajantu baara du seen maas bu fi yàggoon ñu xam ne gerte du kaani ku ko gëmbaa nga bokk sax ci njabootam noppi nga tabbi naariya nga jinaani moo di waliwu mag wa moo ko bari may moo di ab daal di waarisul qur'aani la mu xam fii kitaabi rabbi te jàngul yem na bii daani yem na it soo daani la mu xam fii kitaabi rabbi te jàngul yem na bii daani yem na it soo daani mooy ki semmal bawal te jommal jolof njaay te Kajoor gépp dañ ko daa seetaani lu mu ñaan yàlla def ko ñaanam du luy xaar du dugg yi xalwa ngir jubóog raxmaani fa mu toog lay tàllal loxom yene toof toof yàlla sottal lam wax bi xëyri tawaani ba mu dooneetu tànk booba la daateen di janoog waa rasma diiwaani te la Isaa defoon ca ma di sa biya waxtu liiram moom baara def na ko laani ba mu feeñee la Seexu Bamba gërëm mag ña ko toppoon min na til man naani ba mu tollee ci jàngul ca lañu xam teewu ko doon kàngam la dal aqraani la waral loola mooy tawat ju ko songoon xiila fii tifli la subbaani budul ko nag tawat ja neena danaa wax mboji buur yàlla nëbbu fil akwaani teew ko wër di jëndi téere te lum tiim xam ko daawul tëral lu fii si bayaani la mu jëf ci karaama diisu ko wax nit bara moom mooy karaamatul adnaani la mu jëf ci karaama diisu ko wax nit bara moom mooy karaamatul adnaani am na bis jaana romb matt ca tànkam waaye daa dee moom jaan jali kiimaani ba ñu yéemu Sëñ Baara dal ne da doon jaay aw dangar fekk fib dangar giñ naani wax ma nag kan la jaan di matt te lugguñ ko te deewul ku moy fi Baara Lamini am na bis ay ganaar ñu togg ko bam ñor booba ak ngan la woon bila bontaani ba ñu yàkkee ganaar ya fekk mu jóngër bëgga dem ñooña ñaan ko lir raxmaani ne ko yaa tax ñu rey ganaar yi fi nekkoon mu ne nañ indi bool ya bil insaani bañ ko indi Sëñ Baara daldi ne kees kees
farganaar yépp dekki moo am amaani daana dekkal ku faatu min isni rabbi teewu koo am tawhid maal irfaani daana dekkal ku faatu min isni rabbi teewu koo am tawhid maal irfaani jël na léppam jox yàlla ak Mustafa may ngën ji yonnen di dëkke tagga ka ñaani def Sëriñ Bamba muy wasiilam di léppam di ko kañ ci bindam wa bil ubbi faani def Sëriñ Bamba muy wasiilam di léppam di ko kañ ci bindam wa bil ubbi faani bëgg naa man Sëñ Baara Mbàkke ci sab xol bëgg doomam yi ñépp doy kiimaani mooy ki daa wax ni lépp lu may jur dana doon wàlliyu muy góor di jigéeni dana rammoot te néegu ndey ja juróom ñaar fukki nit ak nit baay ba fii yow mi diini kenn du taawam bu baax ba Sëñ Muudu Baara doy na kiimaan moo raw ñëwoon fii di daane kenn du taawam bu baax ba Sëñ Muudu Baara doy na kiimaan moo raw ñëwoon fii di daane kenn du it Sëñ Abdul Asiis ka di jàmbaar ar na yoonu Sëñ Baara wàcc na laane kenn du it Sëñ Abdul Asiis ka di jàmbaar ar na yoonu Sëñ Baara wàcc na laane kenn du it Sëñ Abdul Karim doy na kiimaan kuñ ko tuddeet nga far di it kiimaani kenn du it Sëñ Abdul Karim doy na kiimaan kuñ ko tuddeet nga far di it kiimaani te Sëriñ Seex Yaddaali jommal na ab daal kooka mbër piir la woon du woon njoogaani te Sëriñ Seex Yaddaali jommal na ab daal kooka mbër piir la woon du woon njoogaani kenn du am ñaan gu nangu bañ koy niroo léeg Seexulaat Baara maa la wal min saani kenn du am ñaan gu nangu bañ koy niroo léeg Seexulaat Baara maa la wal min saani na nga dem yit Ndakaaru laaj leen ba xam kat Sëñ bu am na ndend fil azmaani na nga dem yit Ndakaaru laaj leen ba xam kat Sëñ bu am na ndend fil azmaani te mbërum mbër yi moo di Seex Sidi Muxtaar mooy ki ub lamb ji di xut bu rabbaani te mbërum mbër yi moo di Seex Sidi Muxtaar mooy ki ub lamb ji di xut bu rabbaani kenn du Seexil Basiiru xujj ku selloon am na baatin te boole ko ak insaani kenn du Seexil Basiiru xujj ku selloon am na baatin te boole ko ak insaani te Sëriñ Siidi Ndar rawan ya ko daa dar tewu ko doon danan bi am risamaani te Sëriñ Siidi Ndar rawan ya ko daa dar tewu ko doon danan bi am risamaani kenn du it Sëñ Abdul Xadim roy na baayam sell gaatax du sopp kuy caaxaani kenn yebul Sëñ Ahmed ba sax di ko fonto lu ko moy lee nga alku diisu ko jànni kenn yebul Sëñ Ahmed ba sax di ko fonto lu ko moy lee nga alku diisu ko jànni te maqaamam Sëñ Mustahinu xajul fii na nga laaj waa Mbakol maal ixwaani te maqaamam Sëñ Mustahinu xajul fii na nga laaj waa Mbakol maal ixwaani te ku mar ay ngërëm ba gis Sëñ Amar Faal man di ay leer day mbër mu sell cosaani te ku mar ay ngërëm ba gis Sëñ Amar Faal man di ay leer day mbër mu sell cosaani te Sëriñ Seex Coro fi yor jaasi ji cor booti biiram umpoon na waa Soodaani te Sëriñ Seex Coro fi yor jaasi ji cor booti biiram umpoon na waa Soodaani kenn du Sëñ Moodu Anta Maar ka di jàmbaar leer ga daa teela sar la da diiwaani te Sëriñ Mustafa ma woon fee ca tawféex am na tawféex fii xel nañuy xaaraani te Sëriñ Mustafa ma woon fee ca tawféex am na tawféex fii xel nañuy xaaraani te Sëriñ Mustafa finance am na aw taas mooy ki am paas fii nii taam ko jinaani te Sëriñ Mustafa finance am na aw taas
mooy ki am paas fii nii te am ko ci naani te nga kañ sëñ Basiiru baara ko baaxoon kookalee tax waa sow xam kuy la miimi te nga kañ sëñ Basiiru baara ko baaxoon kookalee tax waa sow xam kuy la miini te sëriñ Abdu Kumba deesu ko xam fii doomi baara bu wér bi la adraami te sëriñ Abdu Kumba deesu ko xam fii doomi baara bu wér bi la adraami kenn du sëñ Moodu ay sa baara ka doon noon bay ba sëñ baara ci doxi nag waxiini kenn du sëñ Moodu ay sa baara ka doon noon bay ba sëñ baara ci doxi nag waxiini te sëriñ baara caat maraw na fi ay taaw Kébémer nee na xaadimay ilimaani te xerewulul ma wax la tur yi nga miinul te di ay doomi baara déglu ma laani am na sëñ Seex Mareema Mbàkke wa Yuusuf am na Idrissa yow watul ma bayaani am na it Moodu Abdullahi wa Naasir mañ du pee sëñ Sanusi bit tansiini am na Faadil wa Murtada am na Saaliya am na Seexil Kabir magum Mustaxiini ñi ci seen ndaw lañ la bàyyi wu ñuy doom aka ñoo teel a xëy ca tooli jinaani ñi ci seen ndaw lañ la bàyyi wu ñuy doom aka ñoo teel a xëy ca tooli jinaani na nga kañ it jigéeni baarande seen cëru guur yàlla piir la min doni may nii na nga njëkket ca taawa mam ami mam mbenn te ca mam faati fultur yi yooni waka saa mam Xadiija mam bu sa baara soxna sukkay ñi gor yu sell cosaani soxna jàmmeeg mam astu mam bintu mam jee soxna say yar nañ bër yu dul yalwaani soxna jàmmeeg mam astu mam bintu mam jee soxna say yar nañ bër yu dul yalwaani soxna kuntaag mam indi mam daba mam faal ku ñu ñaanal nga raw la dal aqraani soxna may soxna ami mam xëri ak maam abi mam ay da ñëpp a wii fa jinaani te bu leen fàtte kañ fi mam sufi ak maam sali ñooy doomi baara xaw su samaani na ma buur may ca ñoom ma yàgg fi am wér may ma xam-xam ak barke fi ku liini may ma iman kasaaka lislaam wa ihsaan def ci way wi sirrul amin amini subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifaana wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin Mamadou Aliou Diop way ko Alaaji Seck nag li ko dangam sëñ Abdourahmane Mbacké sëñ Mbacké Madina ci ndigalu sëriñ Abdoul Aziz Mbacké Majaalis ku ko dégg yàlla na sa faju aajo studio sëriñ Kàbbu Mbay fii ci marché Daaru Manaan jàkkaarloog pharmacie Dione. pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu leen ko wuute. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf